ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di leen nuyoo fii ci Touba Jannatul Mahwa fii ci Baye Fall ga fii ñu taxaw mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall di ñaanal bu baax ki nga xam ne moo fi toog jotaayam di Serigne Fallou suñu borom dolli koo yàggal lool te wéral ko waaye di siyaar bu baax mboolem rek yëpp ak mboolem taalibi yëpp mboolem njaboot gi yëpp. tey la aljuma le 25 octobre 2024 ñu ñëw fii ci Touba Baye Fall ga fii ñu taxaw di kër Serigne Abdou Sakor Fall Serigne Fallou woote liggéey bu am solo boo xamante ni mboolem njabootu Serigne Abdou Sakor bi yëpp ak taalibe yi gis ngeen liggéey bi tàmbale woon nañ ko ay jamono waaye ñu dem ba mu yàgg ndigal yi ñëw Serigne bi arrêté wul liggéey bi waaye mu waxaat ne taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk rek nañ bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall gis ngeen tàmbali nañ ko ajuma yi jàll gis ngeen mbokki taalibe yi dañuy teel a xëy si nekk ci kenn ku ci nekk ak ca la nga man ba heure wàcc jot ñu wàcc gis ngeen ñi ngi gaase ciment bi di sol poto yi waaye gis ngeen tamit mbokki taalibe yi soxna yi ñoo ngi ci kenn ku nekk la nga attan yaa ngi koy def soxna yi nga xamante ni tamit seen doole ci tibbu suuf la man ñu ngi koy def ñii tibbu xeer waaye dinañ fas yéene ànd ak yéen mboolem diiran liggéey bi yëpp tàmbaliment bi ba bu àggee dinañ fas yéene ànd ak yéen war leen ko kon ñu dugg ci biir xool liggéey bi xool mbokki taalibe yi fi ñu toll ak ni ñuy liggéeyee parce que bi nga xam ne ànd nañ ko moom doog a dellu si waat ak yéen. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah
la